rek parce que temps bi mi ngi bëgg xoj ci li nga xamantene ni néméku nañ ko ci scène politique bi muy ay violence di dox ci digënté ay ñaar ñi nga xamné comme ni mu amé ni rek ni mako néméku seen digënté ak partir mom violence amul mais verbal légui non verbal amul fi des constatations mo fi am analytique mo fi am d'accord légui buñu gité né tay gi ni pastef ak taxaw ñu ngi dem ba di organiser ay manifestation di ko xéxo voilà lolu ma kay ñaawlu trop ndax au nom politique bu intérêt rew taxawé war nga wax li nga xamné li jëñ rew da Sénégal tay Macky Sall musuma andax mom président Macky Sall mais def na ñaari action nga xamné démocratie félicité Karim Wade wax na né balna Abdoulaye wax na balna ñun aussi bal nañ way faté wu mi jëg rew lumu muntu mel jammi rew moy jammi ñep te Sénégal dañu wara waxtaan wa passé gis nañ fi né ci télévision yi ci presse bi lepp li nga xamné ni ni amono organisation yewi bu Khalifa Sall taxawé bi ci muju moy monument ñukoy yuxo ka légui nak ñi lañ def école du parti jang xam luy politique té kenn du am boba dañ doon and ñom ci élection municipale and ci élection législative mais li élection présidentielle la lu way xam boté bu doom mais nit du taxaw du am sa leader nga diko bëgg ko foudray diko yaax dañuy def riposte donc ñi provoquer riposte moy wa pastef té ñoko provoquer won sen digënté ñoo koy provoquer lolu moy sen liggéey moy sen affaire ndax pastef ils sont infiltrés de gauche et de droite par ñan voilà par des forces parce que man oui parce que man mënuma gëm nit Sonko di dem Touba ani Diomaye man de musuma gis Diomaye dem Touba amen Diomaye bu demul Touba aussi man Diomaye dal Diomaye mosul jité parce que sama xol dal moko moko nangul Diomaye mosul jité parce que Sonko mo jité parce que te gis nañ relation ak keuru dine yi aussi Sonko te lima len wax bindel acte à ce jour aujourd'hui Diomaye va trahir Sonko nga wax ni xel nangou ko de baña xel nangou Diomaye bu jele rew mi Sonko paré waxo sa bëgg bëgg rek nga yaaka dina créer partem nit ñi daw topako parce que gaay batu bu kula mom ñeppay daw fo tek li nga wax parce que xam nga parce que amatul wala sa bëgg bëgg nga nekk di wax non lima lay wax li ñew la ëlëk ñun analytique di xam ne day ñew ñun waxu ñu ni dañuy wax di wara ñew parce que nit bo démé def politique te mëno xalaat li ñew am si ay vision li wara ñew kon c'est pas la peine ngay politique journaliste bi xamne day analyse li li tej du analyser la wara ñew tu ne pas journaliste ba ci Diomaye mu wara trahir Ousmane Sonko fa la jëm tous les mobiles sont ouverts bu démé tay ji ñu bloquer Sonko momu dem si Diomaye est président Diomaye va créer son parti. Et bien que notre l'ancien pasteur yeb day tass il sera le secrétaire général ñep dañuy daw top ko Sonko bi xex xex bi ba jox ba yakale ko Diomaye mais ñom projet bi Sonko lañu gëm attention té passé sax ñom projet lañu gëm dañu koy wax ku jox ci seen ay wax du ben projet ah loolu lañu wax waaw loolu lañu bañ commencé ba tay lu yobu affaire yi ci Diomaye projet lañuy indi gatsa projet xexante tal station d'essence bi xamne bu takke sénégalais ñi ñi fa ne ñeppay dé keur yu mu dëndal ñeppay dé projet bi nga xamne da ngay jaar sa auto sa parking 21 véhicules ñu tal 22 véhicules tal len té ñoñu bokku ci état projet bi nga xamne nit bu joggé di jaay ci ak tablam ñu tal tablam dajj boutiquem sacc lolu yeb wa pastef da nga japp ne ñokoy def aussi lolu yeb da nga japp ne wa pastef ñokoy def wa par di nga dama ne tay ji bo woté tay marché wala manifestation même si c'est autorisé le fait xew yaay responsable parce que ya wara jël sey matway non marché buñu auto non suñ force de défense et de sécurité kon luñuy jëriñ mané buñ la autoriser marché c'est parce que mën nañ ko encadrer aussi écoutez Sonko sécurité rew wax na fi Sonko wax na fi né
légui yorna almet bi tal bo lo xolé ci ay kiyam diko deg voilà bu mu ko waxé le dëkk bi commence tan Karim day bok par force aussi deg nañ ko fi té lolu té day bok par force ah wa par force bay fu mu am ak yele ñaari par force xam nga problème moy lan moy lan ñun PDS lu ñuy xex dañ ko xex ci loi ak ci yoon wa PDS ay tapal ku nekk ak fa méthode de xam nga yow yow da xamul PDS da ngay sogu judd d'accord ku nekk waye musuma deg de PDS ngi def fro wala PDS da nga xamul rek musuma ko deg da nga xamul rek ci lima fatali xam nga da ngay sogu judd motax mais da ngay xol demb retro perspective mom ngay def nga xamne PDS y a pas de peur y a pas de frilo non bu re da ngeen don xex Karim Wade waye du legui xol ko ci Karim Wade rek biñ nga arrêté c'est le seul détenu bu à part Mamadou Dia buñ fi téé 3 ans et 6 mois seul détenu bu ñu buñ jël en prêt procès ñu jël ko door ko ba dama tankam Karim ay bam paré da avocat mi gedda yam ñukoy forcer o ko mu bañ ñu door ko ba dama tankam dañ ko muju yobbu c'est le seul détenu qui a été fait koku doomu abdou du jour frileux d'accord amé bu féké am nga une dernière question d'accord wa xana rek wax ci li nga xamanté